man tàng ñàng la moo ji. avant loolu père. di nuyu waa seetal loolu. jàppal ma si commencé. waa seetal loolu que sécurité yi policiers yi. parce que bu ñuy arrêté ñu toog ñu nekk si jàmm. dinaa yàlla ñoom la. yaa ngi dégg policiers yi gendarmerie yi sapeurs-pompiers yi. yaa ngi dégg douane yi ñëpp parce que lu rafet lu ku lay wax rafet tey ñëpp toog ne si jàmm ñoom la wax. macha allah ñoom la tax dara wax ne bu muy ñëw naa may supporter yu def soog si yoon bi. di leen ñaanal jàmm bu bëri. waaw yàlla doy leen toog fii ah. waaw li mu daan ñaanal tamit ah. waaw dama bëgg mu gaaw loolu muy wax du wax waaw dafa laaj ko si sama moment waay. donc demande France pour ñu yóbbu espoir ñëw France. ndeysaan sama xarit bi assisté woon. ndeysaan léegi nag dañuy ñibee wax nañu nit ñi bi. su mu lee xam nga bu ko ñaanal jàmm gis naa taxawaay trop rafet na di nuyu sama benn boy Ibrahima di Pori xam nga di nuyu sama coach Mor Fall ama fayam sama papa Amadou ama fayam di ñaanal Amadou numéro 2 yàlla may xam xam nga di nuyu waa Igri yëmbal bare yëpp lu mu baax dafa bëre yàlla dogal ma am daam di koy félicité tamit xam nga di nuyu waa yëmbal gépp di nuyu sama staff 100% Diop staff Diop xam nga ñëpp koo xamante ni si borom borom soow bi rek di bëggee borom soow ak foo mën a des àdduna si diaspora bi maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm di la ñaanal dëgg su ma gënoon la jóg moom maa ngi koy ñaan yàlla suñu borom mooy ko ndam. kii nee na dawoo jàmbaar amul fi moom tànn ñaan la kii. waaw kii ay waxu woykat lay wax. waaw xale bi bi mu wax loolu dinañ ko waroon xalamal bàyyi ko mu continuer way. léegi moom woykat la mooy quoi li amul way. yow li ngay yóbbu nii li ngay yóbbu nii di wax sa liru. parce que billaay wallaay taal li nga yóbbu nii di wax sa liru. boo génnee sama diggante yow. dégg nga am bu génnee sama diggante yow wala waxoon na cay dellu. dégg nga bu jëf bu jëf taxawee. waaw waxal li ngay wax fii yaa ngi dégg nga mën ëpp na doole pour dégg nga yow bàyyi ma la xel sax man yow laay bëri bàyyi ma ko bàyyi ma sa xel. parce que wala mën billaay walaay taala dama la xel waaw dama la xel. dama la xel yow laa xel si lépp. dégg yow man sama bopp dama la xel si lépp. dégg nga sa tamit bu lay ñëw yaa ngi di faral di nii moo la jàppee li nga xam ne parce que góor la koy bay te jàpp suuf la koy bay maa la mën maa la doole maa la gën a nekk xale maa la gën a nekk entraînement maa la doole. voilà dama mu ñaan. waaw maa ngi leen di gërëm yàlla leen daal bu année yàlla leen daal. waaye léegi bi leen. maa ngi leen di waaye comment waaye seen waa ñu mën a ko mën a ne taxawal nga xeex ak lii loolu xalaatu ko. xeex ak dinaa leen jàpp si mëne. yow xeex ak yow maa ngi leen di yow maa ngi leen di yàlla leen daal. yow boo amee yow dañoo def jóg booy bu baax a baax dañu koy ubbee lamb booy dañu mission rek. nga ko ñu ko ubbee lamb booy dañu mission trop. moom est-ce que moom xam nga bu ko seetoon moom tamit. man maay ñaaroo.
Sénégal dimbali dana sekk ñaar champion bi dimbali. Diop dafa wax ni bu bëree jox ko ci ñaar ko wécc. Waaw. ba léegi jiwu ma si ba léegi jiwu ma si billahi wallahi wa taala su ko bëree joxoon ma leen si gën a waaw kii daal di bëri mooy daal di bëri ñoom saa yu soxla boobu li ma waxoon ma leen di koy jiw kon yow yaa ko dàq bëre. wala ay génn ma si maa ko dàq bëri 1000 fois daal di bëri ñu bëri sa bopp noonu moo kii saa yu soxla boobu waaw mais lan la léegi mu xeex booy weer ñaari loxo weer ñaari loxo maanaam ni ko ñettalee nii ñoom dañuy tax seen séddale di ko ñettali waat ne moom. maa ngi ko fii say sën lañ ci tax. mën naa ne bu ñu toogoon fii bañ a wax sax ba affaire bi jeex di dem ci jaay nañ laa mujj ba. comment nga jàpp. waaw muy muy teel. ndax kenn ku ci nekk da nga def ay jaloore. ndax tey jii dégg waaye li ma leen bëgg a wax. mooy la dëkkuwaay boo xamante ne benn camp militaire moo dox seen diggante. moo xamante ni dër bi la. waaye ci biir dër bi benn camp militaire moo dox seen diggante. kon seen communication ndax mbër mi bëri ji kàddu mi mu de wax nit ñi dañ ciy bàyyi xel. kon seen communication dañ ko war a inciter seeni supporters ndax ku nekk gis na jafe-jafe yi nga xamante ni ci la làmb jóge di sant yàlla bi ñu jógee